nga am ak Dip. waa Dip am nañu relation yu. parce que ñaari kuy mënuñu bokk mbalka. Dip mënul di toj ngay toj am nga ñu nekk seen ginnaaw duñ leen sax bàyyi yan relation nga am ak moom quoi. ci nga nekk waa Dip nit ku baax la nga xam nga booy nice la quoi en fait xam nga et puis amuñu benn problème quoi tey pour à vrai dire que ni mun na li may wax nii sax. fii laa koy waxee non mais ci hip hop. mais c'est normal il faut que nga am ak Dip problème. mais c'est normal parce qu'on est voilà parce qu'on est issus de même génération. et puis dafa am lu hip hop li tubaab di wax notion de base ñu koy wax ci hip hop représente dafa am ci hip hop. est-ce que comprendre nga. mooy tey jii nii benn artiste boo xamante ni tey jug na ci banlieue bi yëpp dañuy ñëw support parce que banlieue dañu nekk ay nit ñuy sot après beneen artiste day jóge plateau wala mu jógee Grand Yoff comme Dip seen secteur tamit dañuy jug support léegi day nekk benn ku nekk même bu fekkee man ak moom am nañ ay relation yu nice on s'entend wala bu ñu fekkante show du passé Magic Land daje na ñoo bokk toog na même plateau tu vois amuñu ay problème yu grave noonu trop mais bu demee ba des lu dul rap des lu dul hip hop man damay ñëw samp banlieue bi moom mu ñëw samp Grand Yoff ak ay timam am na ñoo xam ne dañuy déglu Ngaaka di déglu Dip mais da ngay wax ñu ne Ngaaka mooy seen artiste am ñoo xam dañuy déglu Ngaaka di déglu Dip nga wax ñu ne Dip mooy seen artiste te rewul ci ay biir ay sang wala ci ay lii des fois dañuy xam nga raak ci ay sang wala raak ci ay affaire et puis il faut nag ko laaj waaye nag tey jii ñun bu ñuy xoolaat dañuy xool ni fii gis nga man rap bu amoon ñaan damay def transhumance non hip hop dafa neex mais amul ñaan amoo droit dafa ñaan dama wooy ci kaw seen naan maa ngi bàkk diw maa ngi woo kii mun na ko ci hip hop mais yow est-ce que fii ci town bi est-ce que fii ci town bi tey jii balaa nga yëg ci kaw seen Dip ci town la dëkk yow bu baa yëpp peut-être yow yaa moom foofu mais est-ce que ci town bi tey jii bu Dip yéegee ci kaw seen bu wàcc boo yëg du am lu mu wàññi ci yow non xaay ma wax la benn affaire muy am na loo xamante ni peut-être amoon na si rab bi ci yeneen génération mais fi ñu toll nii même bu fekkee am nañ ay duel wala ñu am ay clash suñu biir wala affaire yu demee noonu dañ koy yemale ci biir liggéey bi dañ koy def aussi professionnellement tey jii nii Dip day ñëw sama site Guédiawaye di jouer booy di ko kiife ngaa kam leen di génn di dem Grand Yoff di jouer public bi di ma kiife après terewul bu ñu paree ku nekk mun nga toog sa ruxu ne man Ngaaka mooy sama artiste wala diw mooy sama artiste est-ce que comprendre mais amul des fois bëri na loo ay show yu am yoo xam ne man ak moom kese ñoo koy joué kiife mooy dañ lay genre bëggee quoi comme ni ngeen koy waxee